طفى البرايا حتى لا يخاف زوالا، ففي كل حي قد قبضت بنعمة، وإني كصاص قد أروم نوالا. عليك صلاة الله ثم سلامه، وتشمل أزواج النبي وآله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. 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 الله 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 يا الله. الله يا الله، الله الله يا الله، الله عالمين تعالى، قديمك نادى يا رسول تعالى. رسول إله العالمين تعالى، قديمك نادى يا رسول تعالى. قديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى خير إله تعالى. قديم سواء قديم بأقصى القرب يدعو محمدا، وليس يرى خير رسول سمالا. قديم سوى بالباب وهو مؤمل، إيابا كريما وهو جير أطالا. تساقر عني خير أحمد إنني أرجي من العادي عباد منالا. كريم السجايا واسع الجود مطار، لضيف كريم قد أجاد مقالا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. فأبو على مقدار كفك مصطفى البرايا، عالمين تعالى، قديمك نادى يا رسول تعالى. رسول إله العالمين تعالى، قديمك نادى يا رسول تعالى. قديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى خير إله تعالى. قديم سواء قديم بأقصى القرب يدعو محمدا، وليس يرى خير رسول سمالا. قديم سوى بالباب وهو مؤمل، إيابا كريما وهو جير أطالا. تساقر عني خير أحمد إنني أرجي من العادي عباد منالا. كريم السجايا واسع الجود مطار، لضيف كريم قد أجاد مقالا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. فأبو على مقدار كفك مصطفى البرايا. يا الله، الله الله
الله يا لضيف كريم قد أجاد مقالا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله فأب على مقدار كفك مصطفى البرايا حتى الله يقاف زوالا ففي كل حي قد قبضت بنعمة وإني كصاص قد أروم نوالا عليك صلاة الله ثم سلامه وتسمل أسواج النبي وآلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول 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 الله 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 يا ndokkeel ci bés bi nga xam ne bés bu tedd bi di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo toog yëpp ñi fi dëkk ak dëkkandoo yi ñu ngi ñaan yàlla nangu jotaay bi jotaay la boo xam ne jotaay bu barkeel la nekk aussi ci bés yoo xam ne bés yu barkeel la ndax weer biñ nekk muy weeru safar weer la boo xam ne weer yi wali yàlla yi la wali yi nag ñoom dañoo am may ci yàlla may yu mag a mag a mag yoo xam ne yàlla moo leen dimbalee ba jox leen may toll noonu ñun nag wali yooyu bi ci ëpp xusuusiya mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu te Cheikh Tidiane démb rek lañ doon màggal laylatul katmiyam bi nga xam ne Cheikh Tidiane mooy xatmul wilaayati fi ummati Muhammad yàgg naa ko waxtaanee sax ñi xam nañ ci dara loolu yëpp ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax. bisimilah. waaleykum salaam. alhamdulilah bisimilah marhaba. bisimilah. marhaba. bisimilah. marhaba bisimilah. di nuyu soppe yi egg si léegi di leen ñaanal yàlla yàlla defal leen tawfiix may leen jàmm bu baax barke Mawlana Cheikh Ibrahim. ni ma ko waxee léegi rek ñu ngi ci weer boo xam ne weer bu kawe la weer bu màgg la weer bu tedd la weer bi wax naa léegi ne weer yi ngandi yi la wali yàlla yu mag yi wali yooyu gi ci ëpp may mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu démb rek leen doon màggal guddim boobu noonu nga xam ne maqaamam bu mag boobu wala Cheikh Tidiane yàlla jagleel la ko loolu nekk sensu àdduna nekk sensu mbooleem Afrique yëpp ay nekk sensu mbooleem umma islam bi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ñun nag tey ñu ñëw fii pour ndokkeel si wala ziyaara si suñuy ay mbokki taalibe suñuy mbokk ci yàlla waral ñu yëkkati ko tey jógee Wakaam ñëw ba fii nga xam ne xawoon naa tuuti na xaree ñëw waaye xaal bi nangu na ko ndax yàlla moom mbiram yombul soo ko bëggee fokk rek nga jaayante ko bu baax a baax bi ñu fi egg si boobu taw baa ngi taw loolu tamit xam naa am na genre ay sant nañ ci yàlla bu baax ñu ngi kontaan bu baax di wax ne ñun ay taalibe Cheikh Ibrahim Niass lañ Baye Niass radiyallahu anhu
benn jëmm la woon boo xam ne ci àdduna rawatina Afrique waaye rawatina Sénégal yàlla daf leen tànnal ngëneel gu mag a mag a mag Cheikh Ibrahim Baye rajo nit ñi ñu ëpp bëri dinañ tinkeeku ci seen réer bi parce que Baye loolu rek moo taxoon mu ñëw waaw jettani xàqan li jablil kas inna li wakiil sirri sirri yàlla amal na ko ngir muy jan dami xool yi ndax mbooti kat moom lañ ko yenkewal te loolu Baye radiyallaahu anhu yàlla moo ko tànn wàccee ko fii ci Sénégal loolu ñu war cee sant yàlla bu baax mu bokk ci tariqa tijaan nekk borom faydu boobu nag dara taxutoon amaan na Cheikh Tidiane junjoon ñu ko wax ñu ko bi Baye ñëwee nekk sahibul fayda bi dara taxutoon jóg faydu boobu pour mën a tinki nit ñi ci seen gàllankoor yi ñu am ci seen diggante ak seen borom pour laabal leen waaye tamit pour libérer leen ñu mën a am xol bu sell bu ànd ak dal ci yàlla te liñ doon def léegi muy tudd yàlla moo wax ci alquran ni loolu rek moo mën a dalal seen xol yi tudd yàlla boobu nag aleykum salaam wa rahmatullah tudd yàlla boobu nag ci lañ nekkoon léegi di def te loolu Mawlana Cheikh Ibrahim ku xam rek xam ne ci la nampal ay taalibe maa ngi koy wax ñii léegi biñ toogee ma ne leen si hadara bi bàyyi ci faydu amul kii mooy tudd yàlla